Partage TV abonné leen boo leen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen umpu. la sama xarit la li ma partagé mu bari na trop. Sénat ñoo bokkoon nekk Sénat ma nekkoon conseiller bokk naa ci membre fondateur yi xalaat bi nga xamante ni mooy doxal parti bi ak li créé parti bokk naa ci di tax ka ñu àndoon tàggoo ci politique wax naa ko askan wi juruma fay jaaraat mais relation familiale bi am muy sama mag la kooku dafay resté dañ malgré que gën nañu déggante bi ma jàppee dégguma ko bi ma génne ci kaso bi dégguma ko mais li am solo mooy man li ma gëm moom laay wax Pape Diop dem na ci Macky Sall du ma bett Pape Diop dem na ci opposition resté na ci opposition moom la bett parce que man mii di wax ak yow bu fekkoonte ne dama xam ne dafay rester directement ci opposition bi radical kon du ma génn parti mais bi ma demee ba nga xam ne gis naa ay signes yoo xamante ni lu mu bañoon ci jamono ñaari at nangu na ko après te xawma lu tax mu nangu ko amul explication laa ni kat kii li mu nangu ni am na lu xew ci laa créé sama mouvement li ma la si jox message rek mooy le 4 avril bi passé décoration bi ko Macky Sall décoré bañoon na ko 2021 ah voilà te bi mu koy bañ wax na ma lu tax mu bañ ko léegi nag bu fekkente ne am na changement ban changement bu lan moo ko waral xaw ma mais daal ba fi may wax ak yow dara du ma bett si moom parce que boo xoolee tey avenir politique amatu ndax boo jëlee tey ba commune Mbacké nga fay am 143 000 voix 140 voix 143 voix commune Mbacké ni mu toll 143 voix la fa am Touba 1100 voix département bi moo lay wane recul la boo xam ne wax dëgg yàlla def na lu bare bare nag ci liggéey muy mairie bi muy assemblée muy Sénat mais yàlla mooy dogal lenn bi amatul avenir politique kon li mu dese mooy liggéeyam ak business ak ñi ànd ak moom bu fekkente ne nag xëy na askan wi waxoon na leen bi muy campagne leen bu ma amee li ma am dama koy jox Macky Sall gëm naa ne du am li ma am mais comme magum jëmm la. man moom ma ko tey tamit maanaam li ñu waroon na séqaat muy diggante ma ak boo xam war nañu jokkoo ma di ko xalaatal si yooyu gëj naa am bokkutuma ak moom gis-gis politique mënuma wax ni bu defee lii baax na wala baaxul mais man bu fekkoonte ni man la fukki at combattre naa ko benn régime ñu woo ko CREI ma ànd ak moom dem lu nekk ñu def ko mu dese attaque juróomi weer muy sensé ka man de bu doon man duma ko def ndax askan wi yëpp ñi ngi wax ne day dem xam nga lu ñëpp waxandoo rek am na loo xamante ni xëy na dëgg la wala dëgg kon comme li yàggatul nee na 17 heures laa dégg man bàyyi ba 17 mais li nga xam daal moom dinaa ko wax ñëpp du ko dégg mooy nañu bàyyi ku bëgg a dem di mbubboo sëñ Muntaxa yebalul kenn fenn. nee na gannaaw ba mu ko gisee. dama ni xam nga yooyu yëpp ay prétexte la parce que ma dikk ñaa defoon na loolu yooyu yëpp prétexte la. man dem ba muy dem Touba xam naa ni ma ngi dem dafa dem ba Touba yëg na sëñ baa ngi njaari mu ruttu waa ñëw njaari wax sëñ bi nekkutoon Touba mais xam nga fekkee da nga bëgg a dem rek automatiquement yow da ngay daw si sëñ bi même boo waxut ak moom boo génnee nga ne gis naa sëñ bi nangam loolu prétexte la nan bàyyi sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba ku bëgg a sens sa cas demal sa camp ku bëgg a rester opposition bi nga xamante ni yaa ngi resté toogal opposition ku bëgg a def neneen defal neneen mais man de li ma xam man li dese Macky Sall ci réñam Cheikh Abdou Badal du mas a ànd ak Macky Sall wala nguur. d'accord. Partage TV abonné leen boo leen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen umpu.